li ci yéeni kay yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi Farba Ngom ak riche loolu la Walf Quotidien wax ci xaalis bu bari bi ñu koy tuumaan moom maire bu Agnam moom Farba lu toll ci ñaar téeméer ak juróom fukk ak benn ci ay parcelle la am ca Yoff ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay titre foncier ca Almadi naka noonu ca Burkina Faso ak ca réewum Bénin moom Farba Ngom am na fa ay bien yooyu la ñu ci tudd Farba Tahirou Sarr Amadou Sall doomu Macky Sall ak ñeneen bokk na ci rakk Farba Ngom ak kii di jigéenu Farba Ngom alal jooju yëpp ñu ngi ko amee kii di pôle judiciaire financier ma ngay topp yooyu la koppar yooyu la ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ci tudd ay ministre yu ci mel ne Mansour Faye Sophie Gladima Ndeye Saly Diop ak kii di Moustapha Diop ba ci Ismaïla Madior Fall yéeni kaay bi di laas ne juróomi ministre yooyu la tey ji la ñuy taxaw ci kanamu haute cour de justice ca assemblée nationale ñu leen fay xaar yéeni kaay bi di évidence ne ñoom ñooñu le ku ne ak lu lay ràññeetlee Sophie Gladima ñoom doon ay scientifique Ismaïla Madior tailleur de haute couture ñu fas ko yóbbu ci haute cour de justice kii di Mansour Faye moom nag mooy jëngukat bi kii di Ndeye Saly Diop doon technocrate bi yéeni kaay bi di évidence te ñooñu le ñu ngi leen di xaar ci assemblée nationale tey jii ci alxamis Moustapha Diop ak i gaayam ma jambal jaa ñi leen ci le quotidien haute cour de justice tey jii dina leen dalal rawatina ñun tudd ci way ndare bu cour des comptes li jëm ci mise en accusation bi di tuuma yin fas yéene teg seen kaw dinañ ko wote tey jii ibbi ñaari dossier ginnaaw gi lan leen a fas yéene jébbal yoon ngir mun lijjanti seen i mbir di Moustapha Diop ak i gaayam ñoom ñëpp ñu fas leen tomp ci jalgati alalu réew mi keneen ku nar a topp moom mooy Mass Thiam ci lotissement bois di BOA yéeni kaay bi di yor ne pôle judiciaire financier wékk na ko ay gëtam ci xaalis boo xam ne da ko jébbaloon kii di Amadou Sall toll ci juróomi milliards bu kos juróom-ñaar téeméer ak fanweer ay ñaari millions ci kopparu CFA ginnaaw ay parcelles yi mu ko jaayaloon toll ci juróom benn fukk ak juróom-ñaar juróomi téeméer ci ay soxna ñoom ñëpp dinañ faatu ci bis bu ne yéeni kaay bi di laas na li koy indi mooy bu nu ëmbee bay imbi ginnaaw ëmb bu tar ca la ñuy jaare ñàkk seen bakkan ñi seen bakkan nekk ci xottu gerte di ñi amee feebaru cancer yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne ñi amaru feebaru cancer ci mim réew di Sénégal jamono yi jaaxle leen ndaxte médicament yanoo fajoo moom moo manqué jamono yi mënatuñu jot te mënatuñu xaar moo tax ñi ngi ci xar-xarle moo tax kilifa yi war cee jug ne président Bassirou Diomaye Faye bëggee ñu jugee ko ci mbiri liggéeykat yi nekkee ci mim réew di Sénégal yéeni kaay bi di 24 heures ne convention collective nationale protection liberté syndicale Diomaye ne ci yéenekaay bi di 24 heures li mu bëgg mooy ñu gaawtu def ay loi ak ay règlement yoo xam ne dina saafara jafe-jafey entreprise ak liggéeykat yi nekkee ci réew di Sénégal rawatina ñi nekk ci privé bi ak public bi te nekk ci ay jafe-jafe nguur gi nee na nañ def kémtalaay kàttan taxawu leen sàmm liggéeykat yi ba tax lañ yor duñ ko mën a ñàkk ba tax ñu mën a wéyal te la ñuy suturaale seen bopp kon faw mbir mi laaj ay yeesal bi ci géew politique bu Sénégal faw mu am ñu jaaree ko ci ab dialogue politique boobu la le 28 mai incha allah yéenekaay bi di Walf Quotidien ne li jëm ci parti politique yi ci même réew di Sénégal waaye tey li jëm ci carte électorale gi waaye tey anam gënuy voté ak taxawaayu géew politique bi faaw ñu fas yéene ko lijjanti xool arminaatu jongante yi jëm ci rationalisation parti politique yi loolu mooy yitte dialogue politique bi ñu fas yéene amal ngir mën a waajal ay élection yu ñu dëgbal élection yi ñuy amal ngir mën a tànn kan mooy jiite jàngu bi ci àddina bi ginnaaw ba Pape François Dedo yéenekaay Quotidien ne waxtu yu jot na ngir ñu am beneenu pape le Quotidien ne pape boobule ba tey ji ñu ngi koy xaar ndaxte saxaar su ñuul si ba tey ji moom mooy génn te bu weexee la ñuy am beneen pape mooy wane ni jamono yi jongante yi mu ngay wéy ba saxaar su weex ji di génn di wutu saxaar su ñuul waaye fii ak mi ngi ñuul rek xaar bi day wéy di nekk ci li mu nekk rek moom kookle di Cheikh Yérim Seck yéenekaay bi di évidence def gëstu ci Cheikh Yérim Seck fi mu jugee ak fi mu daanu tey jii ci Jeune Afrique ba ci ñoom Adamo moom kookle di Cheikh Yérim Seck doonoon ku ñu nawoon ku ñu bàyyi xel daan ko dégg ba bu Moussa ne dama ne ñëpp firi seeni nopp di ko déglu Cheikh Yérim Seck tey jii fi mu jugee ak fi mu daanu tey jii moo tax yéenekaay bi di évidence di laaj Cheikh Yérim Seck fi mu jugee ak fi mu mujj tey jii maanaam jugee ci avion wàcc ci sareet maanaam xalimaam gi ñëpp daan bàkk moom Cheikh Yérim Seck xalimaam gu ñaw googulee tey jii moo damm ba ñëpp di ko fooye daaray alxuraan sëriñ Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz
ustaas yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yére yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan Serigne Modou Gaye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75000 la mensualité bi 50000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gaye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.